Ndiaye jërë ngeen jëf Pape Mamadou Seck ma évadé ca pavillon spécial te ñu koy wër mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool ubbi l'Observateur mi ngi ñuy fàttali ne Pape Mamadou Seck ab agent la bu doon liggéey ci impôt et domaine ñi ngi ko jàppoon keroog fukki fan ak juróom-benn ci weeru juin ca Grand Médine doon ko toppee may jox ay nit ngànnaay ki jumtuwaay ngir ñu salfaañe dëkk bi menuisier métallique ba ñu jàppoon ca coow le di buuna ba moo ko taxaloon ci yëf yi moo ne woon enquêteurs yi Pape Mamadou Seck moo ko commandé woon ay ers ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin ca lañ ko mandat dépôt woon jël ko yóbbu ca kaso bu Rebeuss nee nañu ci kuréel gi ñu naan force spéciale ci la bokk jàngoro ju mu doon soo xaale te mu soxla woon am paj moo taxoon ñu jële woon ko ca kaso bu Rebeuss yóbbu woon ko ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec foofee fa la rëcce ak rëcce moom Pape Mamadou Seck l'Observateur seetlu na ci ay mbir yu bari yu teyum xel ndax nee nañu li ko jiitu gisoon nañu ci réseaux sociaux yi ñu bind ne Pape Mamadou Seck dafa faatu Guy Marius Sagna it bindoon na ci page Facebook am nit ñi régime Macky Sall jàppe leen ay nit ñu dangereux ne ñoo sos force spéciale yi am na kenn ci ñoom koo xam ne dafa bañ a lekk ba laati kaaf na évacué nañu ko ca pavillon spécial journal bi di laaj ku ñu ne dafa feebar ba mënalul boppam dara ba tax ñu évacuer ko kooke fan la mën a jaar garde yi ba évadé leneen lu tey xelum l'Observateur ci wax ji moom li mu séq ak Ousmane Sonko Pastefam ci parti Pastef ak ndombay tànk yi moo amee woon ci parti bi journal bi dem ci ba dañu xamal ne moom Pape Mamadou Seck moo njëkk a yóbbu Ousmane li ñuy wax ci la bokkoon bi ñu ne suba la tabaski ci la ñu ko jële woon ca kaso bu Rebeuss évacuer ko ca pavillon spécial foofee fa la évadé Soleil national xëy ñu baaxe évasion bu Pape Mamadou Seck beeg na mu demee ak fa mu jaar bërëc parti bi muy jàppal tànk di parti Pastef njiitam Ousmane Sonko moo nekk ci xët mu njëkk journal L'Info yéenekaay bi dañuy wax ne la gisul lu koy weddi ci xët mu njëkk Vox Populi mu ne ñu fa li ma wax duma ci jóg Macky Sall dafa am problème ak Casamance wax ji mu neex ko mu naqari ko laa ci yamale dama koy wax ndax mooy dëgg gi am ci giseem ba woon keroog ak président en exercice bu CEDEAO di Umaro Sissoko Embalo moom Ousmane Sonko Direct News indi lañu ci ay leeral yu mun Macky Sall dañuy discriminer joolaa yi ndekete booba fekkoon na mu porter plainte Sénégal ci cour pénal international ba pare waaye plainte ba mujjul fenn ndax cour pénal international lu tax Ousmane Sonko bëgg a jàpp ne moo ñu gën a doon ab Casamance ci diwaanu Touba Mbacké Vox nee nañu fa la yëkkate yooyu le kàdduy sang bu tedd ba ca Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des Mourides ci xët mu njëkk l'Observateur délégation Benno Bokk Yaakaar bi ko ziyaare ji woon ñoom la xamal ne cofeelam ci Macky Sall dafa gën a yokk fitna ci campagne électorale bi enquête dina kay nee nañu ñu bari ci réew mi moom la ñuy ragal Antoine Félix Diome ministre de l'Intérieur journal bi mi ngi ñuy xamal ne génne na arrêté boo xam ne dafay tere port d'arme ci réew mi mu di yore ngànnaay diggante 30 juin ba 30 août président Macky Sall enquête nee nañu mi ngi dànkaafu képp kuy jëfandikoo ay nervi baa ngay yee fitna joojee Walf Quotidien moom it mi ngi ragal mu jóox ci campagne électorale bi jëm ci élection législative yi Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne Tafir gamme Clarissime Home Choice